tele dof ya daanoo dinañ tele dof ya Sénégal ak tele dof yi neexal nañ ko de barke alxuraanul karim waaye bugaan yàlla la fi yàlla yàggal waay ay tele dof ya waay mbaam mi nee na Moussa Bokum c'est la première fois Ousmane Sonko nangul Thierno Bokum moo yow sëñ bi yow xanaa da nga yaakaar mel ne Bokum am ci réew mi yow sa gàtt sa dégg-dégg gàtt na di leen ràññetle xam nga yéen seen émission bi daal siiw ndax teel a dof yi la dof yi ñëpp ay dof ngeen xam nga waaye ab dof la moom lu mu def sax na ko kenn du ko topp dara ndax yàlla topp leen dara yéen julli wàcc na leen woor wàcc na leen sàkk asaka ak muurum koor màkk seen yoon nekku ci ndax ay wéru leen ay fuu ngeen sëñ bi ku la wax Thierno Bokum la Ousmane Sonko di wax waa Colobane daje ak Ousmane Sonko mu ne ko Moussa Bokum mooy kii solo noir la yaakaar naa mooy wax waaye waa Colobane la fa Thierno Bokum doon wut ba Ousmane Sonko naan ko nangu d'accord naa waaye dinañ analyser xel tey bañ a analyser xol mu leen di yóbbee seen lii xam nga nag fi mu doon lii koo ne da ngay duul ñu ne lu tax nga koy wax da ngay duul waa léegi lii lan la yéen ñëpp analyser leen ba xam Ousmane Sonko Thierno Bokum lay waxal de wala ñi ngi nii Moussa Bokum a ngi nii kii xam ngeen moom ak Thierno Bokum moo ko njëkk a tudd Moussa Bokum ci réew mi waaye nag waxe mbañeel moom fen rek waaw mbaam mi analyser sa wax ji ba xam nooy wax waa réew mi ak looy wax waa pénc mi ak looy wax waa plateau bi xam nga yey nañ leen te la dof yi ak ñoo neex man Ousmane Sonko rek waaw c'est la première fois mu nangu Thierno Bokum nag débat d'idée ay tonton wax dëgg yàlla nag moom wax dëgg yàlla da ngaa ñëwee fen nag moom wax dëgg yàlla laab laay wax du waxoon rek am na ñoo xam ne xamuñu te nanguwul na xamuñu waaye nag wax dëgg da ngaa xamul nag waaw di leen analyser li ngeen di wax ba ngeen koo wax parce que da ngeen di yéen dañ leen di déglu di leen teg mbir yi ci yoon nag Moussa Bokum a ngi noonu sama gannaaw toos Moussa Bokum a ngi nii gis nga feres bi la ko gaa yi jox du Thierno Bokum de Thierno Bokum lu ñuy wax Ousmane Sonko daal diglu Thierno Bokum ba nga xam lu mu wax Thierno Bokum yéen dof yi rek a ngay diglu Thierno Bokum bañ na ko ba wax dëgg yàlla man gis naa lépp ak employé yi mu am yëpp benn garde corps bay ubbi buntu kër bi mooy ubbi buntu oto bi xam naa ne ñàkk na yërmande de ab buntu oto rek Thierno Bokum mënu koo ubbi am benn garde corps mooy Thierno Bokum bàyyi leen sugg ji yu xëyoo góntoo ci lu kenn xam looy doy ay garde corps yow ko la soxla maan day wax xalaatam yaay journaliste yi moom wax dëgg yàlla ko woote ñu wuy si la ñoom seeni wii rek lañ soxla jërë ngeen jëf noonu la ñu ngi jéggul nag mbaam mi tele dof yi ñu ngi jéggul da ngeen a daanu nag waxuñu Thierno Bokum dama nga rectifié waat ko bu dee am nga jom